bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala mbokk yi nga xamante ni yéen siiwul seen YouTube bi di Jotali Média ñi nga man mbégte ak contentement fekk si waat leen fii tey si kër Mame Cheikh Meww fekk ci nga xamante ni ñu ngi waajal bis bi nga xamante ni moom lañu jagleel Serigne Cheikh Meww tey ñu ngi ànd ak Serigne Bassirou Ndiaye ak ki nga xamante ni moo ko féetee càmmooy muy Abdoulaye Fall nekk nga xamante ni taalibe la si kër gi xarit la tamit ci kër gi après mu ngi feggoog tamit ci wàllu ndeyjooram Serigne Mor Jebel Gueye di Baye Fall Murid Sadikh kon tey duñ def lu dul wàcc leen rek incha allahu taala ñu nuyoo pare ñu jublu ci question yi incha allahu taala. auzu billahi samil alim mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayyidina muhammad alayhi salaam. kon sëñ Samba ñu ngi lay nuyu bu baax di nuyu mbokk internet yëpp seen bi ñuy wax Jotali Média di leen ndokkale ci koor gi yëpp tarka la ñu ànd ak ñun ci liggéey bu am solo bi. ñi nekk ci machine bi yëpp nekk ñu ngi leen di nuyu sëñ Moustapha sëñ Baye Maam ak gaa yu baax yëpp di nuyu ki nekk sama ndeyjoor muy ñu gën koo xam ci Baye Fall Mor Jebel di taalibe sëñ Tuubaa bëgg lu baax lool ku ko xam ko sëñ Bass Ndiaye ku ko xam ko sëñ Baba di feggoog tamit sama càmmooy ki nga xam ne mooy Abdoulaye Yaqin moom duñu ñaar kenn lañu foo ko gis rek gis ma moom it muy ku baax sëñ bi kon kaddu gaa ngoog. macha allah sëñ Bassirou nuyoo bi am na solo kon sëñ Bassirou damay laaj sama question bu njëkk mooy sëñ Bassirou bu cant yi nga xamante ni moo doon jagal suñu maam Cheikh Meww bëggoon naa xam la ma wund bis bi. waaw sëñ Massamba question bi am na solo di nuyu bu baax it nag xalifa Serigne Cheikh Meww muy Baye Malick tey moo fi xalifa bis bi nag lu ko wund mooy Serigne Cheikh Meww ci boppam dafa demoon gisanteeg Serigne Touba te njaareem. bi muy gisanteeg moom tamit bu naree wax kàddu yu ñu fa waxante day xaw a jël temps waaye li ci ëpp solo daal mooy gisante naa ku baax ki bisu alxamis bis boobu it nag muy bis bu màgg boo xam ne nii yaakaar naa Serigne Cheikh Meww boo ko laajoon ci àdduna lu la gënal da lay wax bis bi ma gisanteeg ku tedd ki gis na ko gisan wu yéeme nag boo xam ne nii danañ ci ñam tuuti rek sër bii nga xam ne dafa bokk ci mbiri Sëñ Tuubaa yi Sëñ Tuubaa jox ko ci am xel. ci am xel daal ci am xel la ko wax ndax. maanaam ci am xel naka. waaw mbalaan mii nekkoon ci nekk ci kër gi. nga xam ne tey mi ngi ci xalifa bi. mbalaan sëñ bi dafa jékki saa rek maam ci am xel mu xalaat jox ko wala moom. maanaam sëriñ bi da doon waxtaan. ba am ku daanu jël jox ko. mu teg ko ci peggam nii. Sëriñ Cheikh Meww mooy wax ci làmmiñam mi ngi sori lool. Serigne Cheikh Meww daal di wax ci xalaatam. na ko lii Serigne bi yor day ay bu ma ko joxoon ma jox ko sama yaay moo koy barkeelu. fi mu daanoo rek la sëñ bi wax woo leen ma ndaw li. macha allah ba ñëwee mu yëkkati moom da ko doon wax ci làmmiñ ci xelam rek ci xelam. sëñ bi yëg ko. Serigne bi yëg ko ci baatin jox ko na ko boo demee joxal sa yaay ma barkeelu. ba pare ne ndax dal na jàng. ñu ne ko déet den noonu balaa dal jàngam mu gis la. nu ngeen koy wax ñu ne ko yow la ko tuddee mu ne boo leen demee dinañ ko wax Cheikh. danañ ko wax seex. waaw kon Serigne Touba moo ko seexal ci baatin Serigne Touba dafa am seexu zahir am seexu baatin. macha allah yow mii boo pastéefoo woon léegi nekk ci biram Serigne Touba. léegi Serigne Touba seexal la ci baatin. maanaam kon moom seex la woon daal si sëñ bi si seexu sëñ bi. seexu baatin ndax moo ne doo leen ko wax seex. xam nga ne Ahmadou ngi fi. waaw Xaadim a ngi fi. Daama ngi fi. Serigne Touba noonu ni ngeen koy wax ñu ne ko yow lañ ko tuddee mu ne boo leen demee danañ ko woy seex dal na jàng. ñu ne ko déedéet mu ne boo demee jox leen ko Mor Gueye Jolof muy Serigne Mor Mbaaxe Gueye mu jàng moo tax moom barke jàng la leen wax. daana waxti moom Serigne Cheikh Meww gis naa Serigne Fallou jàmbaar la. gis naa Serigne Moustapha jàmbaar la Serigne Sall jàmbaar waaye nee na ka ma gisoon njaareem kooku kenn du moom. sëñ Bassirou mën naa xam suñu maam Cheikh Meww nan la meloon ak jàng balaa waatee waat boobu nga xam te ne moom nga barki jàng. kon xam nga loolu lien lay war. Serigne xanaa xamoon maam Cheikh dafa xiiboonoon ba pare. xel mi xawutoon a neex waaye ba ko Sëñ Tuubaa ñaanalee boobu la xel mi neex. ba pare beneen bi ci topp bi moom mooy Sëñ Tuubaa moo ne ko boo demee na nga jàng moo tax mu ne barki jàng. macha allah te gis nga malaan moomu
lu ci waay ñaan mu faju kër gii di kër Serigne Cheikh Mew dafa bokk ci buqatul mubarak dafa bokk ci pàkk yi nga xam ne ci Touba la ne ndax comme daara jii ma lay wax nii daara jii nga xam ne mooy daara Serigne Cheikh bi daara Serigne Baba dafa doon daara ju barkeel ku fi jàngee da nga barkeel ndax ñaanu Serigne Touba la kon bala mu gudd mu gàtt daal dañu koy tënk rek gis ni Serigne Touba wax ko ci noppam muy dégg ba pare bis booba nag Serigne Baba joxoon ñu ci ndigal ren la juróom-ñaareelu édition Serigne Baba jox ñu ci ndigal lu wér bi ma ko defee ba noppi sax def na ma mbaa doo ko béyi ma ne ko déedéet ba pare bind ko man bi ma xamee ne bind na ko sax yàggut damaa xool ci ay kagom gis ne ko nekk bind na cant gi Serigne Bassirou Ndiaye di defal maamam bi mu gisanteeg Serigne Touba. macha allah commencé def na ko. kon maam cant ren sax dama ne woon dama ko kii waaye bu ma gisee mbind mooma yàlla xam na ko damaa gis mbind mi ma ne yee lii du ma ko jël li naa ko def lu métti métti naa ko def kon nag bis baa ngoog ndigal lañ ci amoon ndigal day wéy. nit bu lay digal te mu nekk ko dund bu faatu ndigal loola day gën a wéy boobu gën a baax. ndax bis bii moo ma waxoon na ma da nga dem ba yeew ay nag loolu moo ma ko waxoon. waxoon na ma tamit nag boo toogee fii ci sama pegg otoog kër ak lépp da nga ko am. macha allah loolu moo ma ko waxoon. kon nag sëñ Mor. sëñ Bassirou balaa nga wàcc sa kàddu tamit bëggoon naa xam maam bis bi da ngeen kaa def ni rek mu nekk loo xamante ni ngont la daan doon wala da nga kaa def mu daa fanaan ak yooyu. waaw da daan fanaan mais ren moom. dama ko bëgg a wàcc ndax kilifa yi mënoo leen tooglee ci baas ba set. ma bëgg a wàcc heure bi nga xam nit ñi bu ñu reeree rek minuit wala 23h bu ñu reeree rek tasaaroo. macha allah 5h nag na fi fekk ñëpp ku yéex du am place. macha allah ndax bisab ñaan la bisab barke la bisab Serigne Touba la. sëñ Bassirou bëggoon naa xam tamit maanaam bis bi ñenn nga ko darajale. waaw loolu dinañ ko béyee sëñ Mor. macha allah sëñ Mor dana indi ñi nga xam ne ñoom dara jàll mooy fàttali nit ki rendre hommage wala nit ki nga xam ne pasteefu na nga bëgg ay moromam pasteefu nga dara jaale ko bis. ngir bis bi taaru ñu ñaanal ko ci loolu rek lañ ci jublu. am na solo lu ko tuddee mukk nag ku yaafus. koo gis ñu jox la ko rek jàppal ne bëgg nga diine bëgg nga lu baax yaa ngi jàppale nit ñi. ba pare nag nekk nitu diine. macha allah sëñ Bassirou kon dañuy wàcc foofu suñu kàddu di jël beneen nuyoo teg ko ci loxo sëñ Mor Gueye di ko nuyu wàcc ko tamit mu nuyoog téléspectateurs yi. a'uuzu billah bismillah inna waliyallah jërëjëfe Serigne Touba jërëjëfe borom Touba jërëjëfe teeti Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Mouridine gàcce ngaalama Cheikh Ahmadoul Kara Mbacké Noreyni. macha allah ak sa jërë ngeen jëf mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokk internet bi ñu ngi leen di ziar baax di jël suñu siyaar rek suñu nuyoo di ko teg si loxol suñu mbokkum taalibe Serigne Samba mi nga xamante ni moom moo nekk ci Jottali TV di ñaan tamit chaîne bi yàlla na ko suñu borom teg loxo te barkelal ko. ginnaaw loolu ñoo ngi ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké Bassirou xalif général kullu murit saa borom wéral ko te yàggal ko. di ko ñaanal suñu am di Xadi Fall xalif général kullu Baay Fall waaye itam di ko ñaanal Serigne Khalid Mbacké bu borom Daarul Muxti. macha allah ak di ko ñaanal tamit mboolem kilifa dina islam yeeg njabootu sëñ Ousmane Ndiaye Jolof gi fi nekk di ko ñaanal njabootu sëñ Mor Mbaaxi Géej gi waaye tamit di ko ñaanal Serigne Malick Ndiaye mi nga xam ne moo fi toog wuutu fi toog fi toogaayu maam Cheikh Meew. macha allah ginnaaw bi nu ñaanalee njëgal ak yërmande Serigne Baba Ndiaye mi fi ne woon daan ànd ak ñun liggéey bi. nga xam ne moo wuutu woon waajuram bu tedd bi sëñ Cheikh Meew te bés bi tamit ginnaaw yéene ak bëgg te murit lu muy def lu ne bu weesoo yéene ak bëggam. da cee war a am ndigal moo ci joxoon ndigal sunu kilifa gu baax gi. Serigne Bass Ndiaye mi toog fi tamit te toogaayu waajuram bu tedd ba di ko ñaanal mu yàgg fi te ànd ak wér. ak Serigne Malick Ndiaye ak njabootu maam Cheikh Meew gi yëpp ak jullit yëpp rek. jërëjëf sëñ Mor nuyoo bi am na solo te matale na. sëñ Mor bëggoon nañoo xam balaa nga ñëwal ci parrain yeeg yooyu. bëggoon nañoo xam bis bi tamit maanaam yow lan nga ci yëg la ma si yëg ak si bis bi daal. alhamdulilah en tant que talibé ak sa borom talibé def bis. mu jaral la itam nga bëgg bokk ci mbir mi. wala nga bokk ci sax di ci def sa xel wala sa xalaat. loolu ban yëg-yëg lay def si yow daal. waaw ñoo ngi santaat ku tedd gi Cheikhuna Cheikh Ahmadoul Khadim Rasoul di nuyu sëñ Bass Ndiaye mi ndax tamit moo nu ci boole. ginnaaw bi ñu bokkee doon ay mbokki jullit bokk dëkkandoo Linguère bokk pas-pas muy sëñ Touba maanaam moom moo nu ci boole ndax moom moo nu ci ubbil du nu ci xataloon xëy na duñ ci yaatu nuñ ci war a yaatoo donte nag yëfi sëñ Touba la. waaye gën a jege gën a yay moom ak sëñ Abdoulaye Yaqin mii ñu koy wax Abdoulaye Fall
bi fi waajuram di nekk sëñ Baba ñuy àndee bés bi moom da ko rafetlu lool. béggee ko ba pare nag boolewaat ñu ci geneen kóllëre. moom sëñ Baba Ndiaye nee nañu jàppante te nañ gën a jàppante ne bés bi doo ko ñor te fu mu jotatee bu ko sëñ Bass mi di def tamit nañ bëgg na ci gis suñu jëmm ji. loolu moom sëñ bi yaakaar naa ci néeg bii la ñu ko waxee woon. ñun nag dañoo bëgg a doon taalibe sëñ Touba. yàlla nag dimbale nañu bëgg nañ sëñ Touba mais bëgg nañoo doon taalibe sëñ Touba. ba tax na dañuy naan taalibe bu baax taalibe sëriñ sépp la waaye sëriñ bu baax itam sëriñu ñëpp la. mais sëñ Touba rek lañ bëgg moom rek la ñuy xeeñtu suñu yëngoog suñu dal rek fépp fu ñu dégg wooteeb lislaam rawatina nag ñu koy askanale ku tedd ki Cheikhuna Cheikh Ahmadul Khadim fas yéene nañoo jéem a raxas suñu ndab ba mu sell ñëw taataan fa ci ngëneel yooyu ndax kër yëpp këri sëñ Touba la. li nekk fii sëñ Touba ko fi def ndax fii daare alxuraan la kër jëmm la ju tedd ñuy wax maam Cheikh Meew nga xam ne sëñ Touba rek danoo ne ku ko gis jëmm jooju gis sëñ Touba ku gis jëmm jooju ba ku mujjee gis ki gisoon ki gis sëñ Touba sunu borom dimbali na la sa yaram araamal na sawara goreel nañ la. kon ñun ñoo ngi sant ndax ñoo ngi gis njaboot sëñ maam Cheikh Meew te maam Cheikh Meew nee na jàkk sëñ Touba. gis na ko sëñ Touba joxe ndigal ne nañ koy woowee Cheikh ba pare jox ko mbalaan moo xam ne mbalaanum sutura la nag. ndax mbalaan moom ngir sutura la. faju aajo la moom moo ko joxoon. sëñ Bass dafa ba ñu xóotal waaye mbalaan bi sëñ Baba nettali nañu dugal nañ ko ci barab ya tàkk ba jeex tàkk mbalaan ma dara laalu ko. ak yeneen ay yoon. nga gis ne mbalaan moom cim xelam rek la doon wax ne ay aka neexoon sëñ bi jox ma jox ko sama yaay mu barkeeloo ko. sëñ Touba da daan tontum xel tontu ko cim xel woo ko jox ko ne ko boo demee nga jox ko sa waajur. macha allah sëñ Mor Mor ba pare joxe ndigal ne na jàng. macha allah loolu am na solo leeral tamit am na solo trop macha allah kon suñu Mor duñ def lu dul bàyyi la ak nga wax nga dikkal ni ñi nga xamante ni moo leen dara jàllee bis bi. incha allah waaw ginnaaw bis bi nag sëñ Bass mi da daan def bu ñuy waajal bés bi dañ koy gàttandu ci wàllu njàngum alxuraan ndax ndigalu sëñ Touba la ci ëtt bi mu ñoroon sëñ maam Cheikh Meew ñor njabootam bi yëpp maanaam fu mu toll nii ñu ngi koy gàttandoo fukki kaamil ak téeméeri muwaahibu yoo xamante ni jublu gi mooy dañu am yéene ñaanal ci mboolem ñu jiitu barzak suñu borom yeesal yërmande ci ñoom te xaare leen janatul firdawsi te tax seen baag te yéexuñ waaye di si ñaanal njabootu maam Cheikh Meew gi ak lislaam gi yëpp waaye tamit bés bi ndax dafa am nu mu daan tëddee ndax ni ko sëñ bi waxee léegi duñ ko darajaal nit teg ko su suñ bakkan day méngoog bëgg-bëggub sëriñ bi te sëñ bi ak bëgg-bëggam moom mooy ku bëgg lu baax ku doon xeñtu lislaam doon xeñtu ak taalibe ak sàmm kóllëre ak doxal ak mbokk ba tax na ren ginnaaw rendre hommage bi nga xamante ni ñu ngi ko ci fas yéene rendre hommage Serigne Baba Ndiaye di ñaan yërmande suñu borom ci moom tàbbi ko te yàlla sàmmal ko njaboot gi mu fi bàyyi di ñaanal sëñ Malick Ndiaye waaye tamit ñu ngi ciy fas yéene di ci parrainer bés bi Serigne Ousmane Ndiaye Ndoxoba Serigne Ousmane Ndiaye Ndoxoba ku ko xam ko ci diine xam ko ci bëgg lu baax di sët tamit ci maam Cheikh Meew xaw ma jarbaat ci moom jarbaat la ci maam Cheikh Meew moom Serigne Ousmane Ndiaye Ndoxoba ñu ngi ko ci woo di ci woo njabootu Alaaji Soose Ndiaye borom Ndoxoba bi yëpp ndax benn rek la waaye di ci darajaal tamit di ko pareneel sunu magum taalibe sunu jëwriñ sunu baay Adama Jaw ku nekk xam na ne ku bëgg lu baax la ku bëgg lislaam la ku fonkoon tamit kër gi la ak sëñ Baba wala réem la woon ak njabootu sëñ maam Cheikh Meew gi yëpp waaye tamit di ci parene di ci darajaal sëriñ maam Diop mu lumbi la dëkk sëñ maam Diop ñëpp xam nañ ko bés bi di bésam biñ ko tàmbalee ba tey mu ànd kook sëñ Bass mi di fi def ay teraanga ak wàllu baas ak sees lépp xam nañ ne moo ko fi def waaye loolu taxut tamit ñu darajaal ko bés bi waaye wëlëre te yàlla tax ak bokk ci kër gi moo waral ñu darajaalee ko mën sëñ maam Diop bu lumbi di ci woo waa lumbi yëpp waaye tamit ak soxna su tedd ku ñu wax soxna Adja Fat Meng soxna Adja Fat Meng wëlëre wu yàgg la woo xam ne moom ak sunu maam Cheikh Meew la woon ca démb bi fi sëñ Baba nekkee jël na doomam ju ñu wax sëriñ Pape Ñang mi nga xam ne ni kër gi ñëpp miin nañ ko kër gi këram la boole kook sëñ Baba Ndiaye tamit di nitu yàlla di nit ku kéemaane xëy na daa xamoon boppam laataa mu fi jóge tamit woowoon na jëmm joojee boole kook sëñ Bass Ndiaye mii ne ko na nga jàppante ak moom te wéyale kóllëre gi te nga xam ne doo ko réccu du ko réccu kon soxna Adja Fat Meng tamit ci parrain yi la bokk moom ci marraine yi la bokk daal ba tax na ñu ngi ci woo lislaam gi yëpp daal ak njabootu maam Cheikh Meew gi gën a jege gën a yey bés bi ñoom ñoo koy wootal seen maam seen waajur waaye ñu àndee ko ñoom ci pas-pas ak dëkkandoo di ci woo Jolof gi yëpp ak mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi di ñaan yàlla na nga yàgg taxawee bés bi ñu yow lislaam gi ak Jolof jërëjëf kon dañuy amaat contentement bu baax a baax ci leer yi nga xamante ni leeral nga ko duñ def lu dul jox suñu mbokk Ablaye Fall mu waxal ñu tamit organisation bi incha allah
mu koy waajee. wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa xadimi wa ummati wa sallama tasliman wa man tabi islam bila mi diin ñu santaat yàlla bu baax julli ci sangu-sang yi muy sayyiduna Muhammad di ñaan Sëriñ Muntaxa Basiru xalifatul am suñu borom yàggal ko fi ci kanam njabootu Sëriñ Tuubaa gi di siyaare sunu xalifatu mi nga xam ne moo ne ci kër gi muy Sëriñ Malick Ndiaye di ko ñaanal fan ma gudd wér gu yaram ak ñi nga xam ne ñoom la bokkal maam Cheikh Meew waaye itam di siyaare sunu xarit suñu wóllëre suñu jëwriñ suñu lépp sëñ Mamour Jabel mi nga xam ne léppam diine la léppam lislaam la lislaam rek ko ñor diine rek ko ñor liggéey Sëñ Tuubaa fonk liggéey Sëñ Tuubaa bi yëmale ko lenn ñu ngi koy sant ko jërëm di ko jox wàccu waayam di siyaare ki nga xam ne rek mooy borom bis bi muy Sëriñ Bassirou Ndiaye xasaayit nga xam ne ni ko Sëriñ Mamour waxee léegi rek foo gis ñaare gis ma ci wetam loolu itam waajuram moo ko defoon boole maag moom man ñëw ci moom mooy jàngal xam-xam ma boole maag Bassirou mii ne ma bëgguma seen diggante am lenn ci nit na mel ni yéen a bokk ndey ak baay loolee Sëriñ Baba Ndiaye moo ko defoon macha allah ko ci sant di ko ci gërëm loolu la rëccuwul ko te moom itam rëccu ko kon ñu daane fa kàddu gi di ñaan suñu borom bi defal sandu daal ni defal ñu ñor aaju ni macha allah ci woo ñëpp ñu ci woo ñëpp Abdoulaye dama balaa ngaa kii rek damay bëgg laaj ci tamit comme que yow suñu initié woon bis bi si nga bokk buñ ko dalee def ba léegi yaakaar naa année at bu ne ci ñu koy taxawee ci ngay bokk maanaam nan ngay waajee bis bi daal ak tamit ñan nga ciy woo. waaw waajtaay mooy sant Serigne Touba ndax lu baax ku la ci boole di sant Sëñ Bassirou mi ndax moom ma ci boole ndax képp ku boole ci lu baax rek bëgg na ko baax ñun nag baaxuñu waaye lu baax la ñu boole kon daa bëgg ñu baax bis bi nag ñu ci woo képp koo xamante ni rek jullit nga am nga diine am nga lislaam di ci woo mbokk taalibe yëpp nag di ci woo kilifa yi ku ci mel ni sëñ Ousmane Ndiaye bu Ndoxoba ku ci mel ni sëriñ Badara Ndiaye ku ci mel ni sëriñ Xaalim Ndiaye jàmbaar yi nga xam ne jàmbaari Sëriñ Tuubaa lañ di liggéeyal Sëriñ Tuubaa di ci woo sunu wayjur sunu xarit suñu lépp muy sëriñ waaw nañ bàyyi foog ñu ko kàddu gi. jërëjëf Abdallah ñu ngi signalé nañu luñ ci amoon ci temps mi ngi bëgg kii kon dañ def lu dul jox Sëñ Bassirou rek mu def tàggatoo boo xamante ni dina ci wax tamit dernier moom ak ñi nga xam te mu leen woo si bis bi tamit incha allah. sëñ Massamba ñu ngi ñaan la sëñ Abdoulaye Yakhine moom ndeysaan dafay daanu àll tarkal la ku baax la di nuyu ñëpp rek tarkal la di wax ni bis bi daal bisab lislaam la ñu ngi ciy woo ñëpp. murit xaadir laayeen waaye fàttiwuñu bay buuba wëllëri sëñ baaba la maa ngi ko ci woo zahir ak batin ba pare di ci woo kuréel daayira yi di ci woo matlabu si fay di ci woo daayira sopp sëñ fàllu makaarimal axlaax ak waa nooru daari ni ñoom ñëpp ñoo ngi leen woo waaye rek waa nooru daari ni ak waa sopp sëñ fàllu ak makaarimal axlaax bis bi seen bis la ndax fi lay xewee makaarima axlaax ñu ngi leen di woo waa jëf jël waa kër Sëñ Daaru ñu ngi koy woo di woo kuréel yëpp képp kuréelu baleel geek ñëpp waaye di ci woo nag kilifa gu màgg kilifa gu tedd muy sëñ bi Mbàkke sëñ Abdou Baaxe Mbàkke moom nekk ko wala di sëñ baaba moom ñun ñoo fay dem yéegali ko bis bi incha allahu rabbi ci gàttal daal ñu ngi woo képp kuy wax ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammad rasulullah sëñ Xaadim Njaay duñ ko woo ci bis bi la bokk dafa am ñoo xam ne ni jërul nga leen di woo ñoom dañoo ànd ak yow bis bi ba mu commencé ba fii mu toll ñooñu kenn du leen woo ñoo moom bis bi sëñ Daaru Njaay it bis bi bisam la macha allah ndax ku wax daaree maam Cheikh wax sëñ Daaru fii la jàngee
jaar na fi te yaakaar naa jaar gi mu fi jaar rëccu fii mooy daara Sëñ Tuubaa borom daara ji moo ne woon ku na fi baasin barkel loolu duy caxaan moo tax borom xam-xam ba daana wax ne ñëw daara Sëñ Cheikh mi ne fa baasin moo gën ma wàccee fenn alxuraan duy caxaan de alxuraan mbiram Sëñ Tuubaa la Sëñ Tuubaa moo ko jàngaloo ba pare mu ne jox maam Cheikh na ko dama jàngale daara ji ku na fi baasin memara man de ñeenaa la moo tax nag maa ngi bari daara ji maa ngi ciy woo ñëpp même ku fi dugal sa doom mun a baasin mi war nga jël ko ñu sax man bëgg naa ndax tiyaabay Sëñ Tuubaa ji dama la ko yéene kon sëñ Massamba ñu ngi ñaanal ñëpp tawfeex ak jàmm ak xéewal bis baa ngoog daraan fanaan mais ren dama koo wàcci 5 heures mu commencé ba minuit ñu réer ñibbi incha allah. incha allah jërëjëf wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasul ñu ngi lay woo. waaye bu ñu waxee nag xalifa sëñ maam Cheikh rek woo nan mboolam doomi maam Cheikh ndax dañu bañ lim di juum waaye xalifa nag bu ñu ko woowee rek woo na ñëpp sëñ Massamba ñu ngi lay jaajëfal di ñaan waaw kay xalifa yi fi nekkal sëñ Tuubaa yëpp ak xalifa nga xam ne mooy borom doxo ba ñu ngi koy ci woo waaye ñu ngi lay ñaanal site bii nga xam ne lu baax rek ka tax a jóg lu bis suñu Ousmane bi suba la ñu ngi leen di ñaanal moom it mu kawe lool mu nekk juróom fukki lu xaw ak nangam édition kon loolu du lu ndaw. macha allah te kër suñu Ousmane kër suñu Cheikh Meew benn kër la. kon nag sëñ Massamba ñu wàcc foofu kàddu yi di ñaanal ñëpp tawfeex di siyaare sëñ Moustapha wax dëgg yàlla ñoom ñu may laaj nag kii monté affaire yi ma ne leen Moustapha la. tarkal la yàlla na yàlla defal leen jàmm. amiin defal ñu jàmm sëñ Mor. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu kon ñu ngi leen di ñu ngi kontaane bu baax a baax seen disponibilité ak waxtaan bu am solo bi nga xamante ni am na fi jàpp naa ne képp nga xam ne suivre na di nga xam tuuti ci maam Cheikh Meew bon même si waxuta lu bëri am nañ ci loo xamante ni jël nañ ko ci mbiram ci dundam wax ko ndaxte temps bu xat xam nañ ne mais incha allah dina leen defal spécial yoo xamante ni dina ko def ci maam Cheikh Meew ñu waxtaan ci incha allahu taala kon di leen ñu leen wax tamit ne leen bis bi incha allah bëgg nañ kaa def direct si site internet bi muy Jotali Média képp nga xamante ni fépp foo mën a nekk di nga ko mën a suivre incha allahu taala kon ñu ngi leen jox dig daje ba beneen yoon di gërëm tamit équipe technique bi yëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. سيدنا محمد وآله وصحبه في الآل والمال